cey Sénégal fu ñu jëm seetal ma li xew diwaanu Mbuur foofee ca Sindia daal benn xale bu jigéen boo xam daal amul lu dul ñaar fukki at ak ñett moom daal mu ngay wuyoo ci turu Emu Ndour daal dinañ koy rek hospitalisé ca urgence ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay jël rek ay produits yoo xam ne daal ngir yokk li nga xam ni nag moom mooy ay bëgg-bëggam la waaye nag yokk xemmeemteef boobee nag daal dina koy rek yóbbee ab musiba ba tax na nag moom daal nekk na ci guddi gu bët setagul ba tax na nag ñooñee nga xam ni ñoom ñoo ko jaay mbir ma di juróomi doomu aadama yoon teg leen loxo nag liñ leen di toppee bokk na ci jaay garab yoo xam ne daal teguñu ko ci ay këyit wala bokk ci lu wóor ba tax na nag ñaar ci ñoom waaye tamit ñetti ña di ay jigéen ba tax na nag ñooñee daal nañ leen différé nag foofee ca parquet liñ leen di toppee bokk ci nag jaay ay produits yoo xam daal mën na lor doomu aadama waaye nag loo ci mënti déggit ki nga xam ne moom mooy Emu Ndour moom daal nañ koy hospitalisé li nga xam ne moom moo ko waral nag moom mooy garab yooyee nga xam ni góor ñi dañ ko daan jël ngir yokku kàttan moom daal ba mu ko jëlee rek ci la tàggalikoo ak sagom di mbir mu doy waar mbokk yi li doy waar foofee la xewee ca Sing Sing benn accident bu metti boo xam daal am na ci diggante benn motard boo xam daal gis nañ ni rek mu ngi foofee lay dund di ca Sing Sing dëkk foofee ca Kaolack victime ba nag mi ngi yoroon benn moto Jakarta waaye nag daal di rek dal ak benn camion vidage ba daal di ci ñàkk bakkanam ba tax na nag kookee nga xam ne moom mooy dawalkatu moto bi daal gaañu ya moom moo ko yóbbu àllaaxira ci laata nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu si egsi nañu sapeur pompier nag daal dinañuy jël rek néew ba yóbbu ko foofu ci hôpital régional waaye tamit ubbi ab enquête ngir xool responsabilité ku nekk ci ñoom waaye nag loo ci mënti déggit ki nga xam ne moom mooy dawalkatu Jakarta bu moom ma nga àllaaxira ba tax na nag accident moto yi ni mel daal ñu nemmeeku ne rek bëri na foofee ca région ba loolee nag li koy waral rek di vitesse yi nga xam ne daal dañuy gis ne rek dafay ëpp lool waaye tamit ñàkk respecté code de la route ci la loolee nag suñ ci boolee rek li nga xam ne moom mooy tëli yi yàqu yi waaye nag ñoom autorité yi ñuy ñaax askan wi rek ngir ñu bàyyi xel waaye tamit ànd ak dal ci tëli bi li nga xam ne xew na nag foofee ca Pout ki nga xam ne moom mooy O Diouf am ñaar fukki at ak juróom moom daal dinañ koy rek taxawloo ci kanamu yoon liñ ko doon toppee nag di wàllum yàqataan waaye nag ki doon yàqataan ab xale bu ndaw la boo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu bee ba am lu dul juróomi at ñuy njort ne rek kookee nga xam ne moom mooy O Diouf am ñaar fukki at ak juróom da ko doon jéem a sàkku ba tax na nag bi mu taxawee ci kanamu attekat yi moom daal nañ weddi ba tëdd ci naaj bi ni rek loolee nga xam ne moom lañ koy tuumaal dara du ci dëgg di wax ne rek moom musul rek xalaat lu ni mel waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy yaayam rek dafa ni rek ki nga xam ne moom mooy doomam dafa am problème mu bopp ba tax na nag miimaluñu ko waaye nag lépp lu mu def rek da koo def te àndu ci sagom bàyyi xale bu góor bi nag daal di koy feelu rek di leeral ni ki nga xam ne moom mooy doomam dëgg la daa am problème mu bopp ndax ginnaaw bi nga xamee ni lii am na doonoon na sax jéem a def lu ni mel waaye nag ki nga xam ne moom mooy papa moo tee mu am ba tax na nag ki nga xam ne mooy procureur ba nee na rek ñu tëgg ko juróomi at yoo xam da koy tëdd waaye nag délibéré ba nag ñu koy xaar le 24 février 2026 moomee nag askan yu am jàngat bu rëy bi nga xam ne jot nañ ko cee jàngat muy rek li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraange yi nga xam ne jëm na ci xale yu ndaw yi nga xam ne daal dañuy rek jànkoonteeg yenn xeetu musiba yu ni mel ba tax na loolee leen da leen di topp ba seen giiru dund ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy moom daal nañ koy rek teg loxo waaye nag mbokk yi ba léegi nag ci xale yi nga xam dañ leen di sàkku waaye nag lii procès la boo xam ne G Mbay lay wuyoo moom waa ji foofee ca Tiwaawan di dawalkatu Jakarta G Mbay moom it daal nañ koy taxawloo ci kanamu yoon liñ ko doon toppee rek moom mooy wàllum yëqataan nag yëfi saay-saay yi nga xam daal daf ko jëmale woon ci benn xale bu ñu naan daal a sàmb jamono joojee nag amul woon lu dul fukki at ak ñeent ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy G Mbay daal di taxaw moom it weddi ba tëdd ci naaj bi nee na bis boobee xale bu jigéen bi kenn forcé wu ko ni rek ci ay coobare boppam la toogee moom a sàmb foofee ca bërëb ba ñoom ñaar daal ñu yendu ba jant so waaye nag ki nga xam ni moom mooy bàyyu xale bu jigéen bi ak ñi nga xam ne jot nañoo témoigner mbir mi daan nañu rek weddi version boobee ba tax na nag procureur ba moom juróom-ñaari atu kaso rek la wax ñu tëgg ko ki nga xam ne nag moom mooy G Mbay muy lu doy waar xewee ci réewum Sénégal ba léegi nag lu doy waar waaye nag li nga xam ne moom mooy yàqataan jëm nag ci gone yi
yi ba léegi foofee la xewee ci diwaanu Thiès ci diggante gi nga xam ne moom mooy Kaba mi nga xam ne taxaw na ci kanamu yoon ki nga xam ne moom mooy Kaba am ñaar fukki at ak juróom moom daal toppee nañ ko li nga xam ne moom moo jëm ci yàqataan yëfu saay-saay waaye nag jëmale ko ci ay xale yu ndaw ba tax na moom it daal ñu daal di koy rek daan lu jëm nag ci ki nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu M Mballo am fukki at ak ñeent moom it daal nay taxaw ci kanamu yoon moom daal nangu na ni rek moom ak xale bu jigéen bi daal nañuy séq rek lu toll ci ñetti yoon ni rek weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ koy tuumaal ni rek moom moo sàkku xale bu jigéen bi moo ko yàqataan te moo ko def yëfu saay-saay ni loolee rek moom lay nangu ni rek lañ koy daanee te nangu na ko waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi daal daf koo def ci ay coobare boppam moom it ni kenn forcé wu ko ne rek loolee am na ñetti yoon yoo xam ne daal nekk nañ ci lu leen neex ba heure bu leen neex ku ne dem ne rek mosu ko imposé waaye tamit mosu ko forcé loo xam ne bugg ko li nga xam ne xew na nag ci diggante njaboot gi du doy waar muy rek mbir mu reetaan lu xew ci diwaanu Thiès saf xorom lool conflit bi daal ci diggante ay famille la waaye nag li ko waral rek moom mooy ay ginaar yoo xam daal nemmeeku nañ ni daal dafay réer lool ca bërëb boobee waral nag coow lu metti ki nga xam ne moom mooy nijaayu xale bu góor bi mer la def ba futtu ci ginnaaw bi nga xamee ne nemmeeku na ni daal ngunum la daal ma ngay jeex ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy aña daal di rek song ki nga xam ne moom mooy jarbaatam bi di em ñaa bi ginnaaw bi nga xamee ni njort na ni li nga xam ne moom mooy ginaar yooyee rek di réer di naax saay moom loxoom jugu ca situation yooyee daal ci diwaanu Thiès ñu daal di koy relayer ci réseaux sociaux yi ku ci nekk yor rek téléphone am di filmer vidéo yooyee nag ku ci jot rek ree nga ba taxaajoo te mi ngi xewee nag fii ci réewum Sénégal loolee nag tax ba sax ñu daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nga xam ne daal ñoo ko rek placé mandat de dépôt waaye tamit ki nga xam ne moom mooy victime bi daal di nañ koy rek topp ci wàllum pàcc ngir mën a rek joyante wér-gi-yaramam dossier boobee rek di war a rek leeral lu jëm nag ci yenn ci jiixi jaaxa yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci yenn kër yi te yenn saay muy dem ba jéggi dayo ca ndiwaanu Ndakaaru foofee nag ci benn rek butéelu bière la benn musiba amee ki nga xam ne mooy benn waay rek da doon xuloo ak benn copain am ci benn butéelu bière bu ñu siqoon ci la rek roccee benn tojitu butéel rek jam ko moom waajoojee rek ñàkk bakkanam ca saas ca ba tax na nag ñu teg ko loxo ba mi ngi ci mandat de dépôt mu nekkati nag mbir mu doy waar ci Sénégal fu ñu jëm wala boog fu ñu jëmati waaye yàlla baax na beneen tiis a ngi nii monde cinéma bi daal di koy amee waaye nag Sénégal ak àdduna wërngal këpp di jooy ki nga xam ne moom mooy Halima Gadji nekkoon nag actrice bu mag amoon fanweeri at ak juróom benn daal di rek feeñ ci maîtresse d'un homme marié di rek rôle bu am solo bi nga xam ne joué na ko ci série boobee nag tax ba ñu nemmeeku rek li nga xam ne moom mooy engagement am ci wàllum aar waaye nag marqué génération yu bëree bëri moom Halima Gadji yàlla na ko yàlla xare àjjana ak ñi nga xam ne ñoom la fa fekk kon mi ngi noonu mbokk yi lii moo nekkoon suñuy revue de presse su ko defee nag dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers mais laata loolu ñuy jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mi nga xam ne moom jàmm te teew ko dara mu boole ko àdduna wërngal këpp mbokk yi tey nag dinañu ñëw ci lu am solo muy suñu actualité des faits divers ginnaaw bi nga xamee ni nag ñëw nañ ci suñu revue de presse muy rek li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ñi ngi jaajëfal ñëpp mbokk yi kaay ma leen di tey dafa doy waar kii dafa am ñaar fukki at ak juróom di wuyoo ci turu Kaba moom nag li nga xam ne moom lañ ko doon toppee mooy wàllum yàqataan ak li nga xam ni moom moo jëm ci def yi fu saay-saay xale bu ndaw xale boobu nag mi ngi wuyoo ci M Mballo jamono joojee mi ngi am fukki at ak ñeent waaye nag mbir mi ngi am ci atu 2022 ca diwaanu Thiès ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy Kaba liñ ko doon toppee rek moom mooy dafa rek yàqataan xale bu jigéen bi waaye tamit daf ko forcer def ko yëfi saay-saay ba tax na nag moom Kaba moom nangu na ni sax siq na xale bu jigéen bi waaye nag nee na forcer wu ko loolee sax moo indi mbir mi muy rek mbiru yoon boo xam daal lu doy waar la mbokk yi li nga xam ne moom moo xew ki nga xam ni moom mooy Kaba dellu si na ci nee na rek mbir mi ngi am ci biir néegam di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi moo jékki-jékki rek ñëw ci biir néegam sol lu doy waar ba pare am melokaan ci noonee nee na ci la xelam dem ci moom waaye nag forcé wu ko ni mu waxtaanee ak moom tuuti ñoom ñaar ñu commencé séq bi ñu commencé séq xale bu jigéen bi nag sax daa mel ni
nee na ma moo ko gën a bëgg noonu la ko waxee ba tax na nag muy weddi ni maanaam forcé wu ko loolu daal nga xam ni bokk na ci tuuma yi moom daal forcé bi lay bañ a dégg waaye nee na nag siq na xale bu jigéen bi benn yoon nee na ca bis boobee la xale bu jigéen bi noppee doyal ni rek day faral di ñëw néegam su ñëwee néegam ñoom ñaar ñu nekkal ko ci ba heure bu ko neex nee na ku ne dem ci mbir mi nag ñu gis ci ne rek ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi ay atam matul waaye nag xale bu góor bi nag moom it rek weddina lépp lu jëm ci wàllum forcé di wax ne rek mësuma ko forcé mu ñëw sama kër heure bu fa ñëwee moo fa ñëwal boppam te lépp lu mu fa def tamit moom mooy jël ay engagement boppam jël ay propre initiative am loolu la wax ci kanamu àttekat yi mu ni moom sax moo jël samay contact moo ma envoyé ay photom c'est noonu la sax seen relation commencé buñ sukkandikoo ci ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi di Kaaba nii xale bu jigéen bi moo fexe ba am numéro am jël li nga xam ni moom mooy ay photom envoyé ko noonee sax la ñu commencé di xamante ba ay jamono xale bu jigéen bi ci boppam nee na moo ñëw ba ci moom daal di koy déclaré li nga xam ni moom mooy mbëggeelam waxee loolu nag mbokk yi ñëpp dañoo dar seen gémmiñ ndax mbetteel lay doon xale bu jigéen bu am fukki at ak ñeent ñëw ba ci xale bu góor bu ko mag fuuf am ñaar fukki at ak juróom di ko wax waxi mbëggeel mu doon nag lu doy waar waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi reculer wu ci en tout cas loolu la wax ni rek li nga xam ni moom mooy seen diggante ñoom ñaar ñoo ko waxtaanee ba juboo li nga xam ne nag moom lañ ko doon tuumaal nee na moom moo ko invité woon muy première fois bi pour mu ñëw ci néegam waaye nag ci jamono joojee musu koo forcé ñoom ñaar ñu séq pourtant enquête bi nga xam ne moom lañ njëkk a def ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi nee na dafa bëgganteeg xale bu góor bi loolu la waxoon waaye nag li nga xam ne moom la ñuy doon def ñoom ñaar nee na ñaar yu mujj yi moom àndoon na ci waaye bu njëkk ba moom la àndul woon ni xale bu góor bi da ko forcé woon bu njëkk ba waaye ñaar yu mujj yi moom àndoon na ci waaye ki nga xam ne moom mooy yaayam muy yaayu xale bu jigéen bi moom it daal dinay génn rek témoigner ni xale bu jigéen bi musu koo wax ay mbiru yàqataan wala ku ko forcé ci sëy ak moom ak yu ni mel ni daal di préciser nag ni moom dafa jékki-jékki rek gis doomam ëmb noonu la ci toll nee na daal moom amul fenn foo xam ne rek fàttaliku na xale bu jigéen bi ñëw ni ko dañ maa tëddee wala dañ maa forcé nee na moom daal dafa jékki-jékki rek gis xale bi biir bi soppeeku comportement bi soppeeku ni noonu la xamee ni ki nga xam ne moom mooy doomam mës naa seq ak góor di souligner rek ni relation boobu dañ ko rek interdit woon xale bi ni ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi dañ ni ko woon bu mu jege xale bu jigéen bi ndax ñoom ñaar jege woon te woon nañu ba famille commencé fiir ni moom yaay ji mooy wax ba tey nee na sax moom mës na déposer plainte waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi jamono joojee dafa bañoon ni moom moo ko ëmbal ci jamono jooju nee na déposé woon na plainte waaye nag li nga xam ne moom la leeral moom mooy rek doomam ëmb na te xale bu góor bi bañ na ëmb bi ba tax nag ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi téye nañ ko procureur de la république nag dafa gis ni rek li nga xam ne moom la xale bu góor bi def xëy na xale bu jigéen bi d'accord na ci waaye nag jamono joojee ay atam matul ni rek jamono ji li nga xam ne moom lañ koy toppee nag moom mooy dafa rek nasaxal xelu xale boo xam ne xelam matul mu nax ko waaye nag lu jëm ci wàllum yàqataan bi ak sàkku bi mu ni rek ki nga xam ni moom mooy victime bi moom nee na nga xam ne mën na koo leeral ci mbir mi mooy première fois bi xale bu góor bi moo ko forcé waaye nag yenn ñi ci topp yépp nee na ñoom ñaar ñoo ko defandoo di ko def ci seen bànneexu bakkan ba tax na nag li nga xam ni moom moo xew parquet bi daal na gis ne rek Kaaba moom mën nañ koo rek toppee ci yenn ci tuuma yi ba tax na nag moom procureur ba mu gis ni rek moom it dañ ko war a rek tëj juróomi at yoo xam da koy tëdd muy mbir mu doy waar xewee nag ci diwaanu Thiès muy rek mbir mu nga xam ne daal xewoon na ci atu 2022 ñu ko doon àttewaat mbokk yi ak xarit yi loolu moom moo doon suñu première actualité des faits divers suñu ñaareelu actualité des faits divers nag mbokk yi mbir mu doy waar la ba yegg ci lool mbokk yi lii ngi xewee ci diwaanu Mbour
benn xale bu jigéen daal moo nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar ginnaaw bi mu jëfandikoo benn garab googee nag ñi ko doon jaay ay doomi Nigéria lañu. ñaari xale yu góor ak ñetti xale yu jigéen ñoom daal li ñuy jaay mooy ay produits yoo xam daal pour yokk xemmemteef la wala boog pour yokk kàttan. kii nag xale bu jigéen la looloo ci doy waar. mi ngi wuyoo ci turu Emu Ndour ginnaaw bi mu jëndee li nga xam ne moom mooy garab yooyee daf cee tàkkalikook sagom mu indil ko ay jafe-jafe yu metti ba ñu yóbbu ko ca lopitaan. li tax nag mu jël garab yooyee sax dara wéragu ci dara leeragu ci ndax moom yeegul yàbbi ci. en tout cas li nga xam ne jot nañ ko for mooy ci enquête bi jot nañoo teg loxo ñi nga xam ne jot nañ leen identifier. kii di wuyoo ci turu FGR am 49 ans di sàmmkat, BP am 32 ans di baykat, waaye TD am 41 ans moom it di ménagère kooku jigéen la. FJB moom it 42 ans la am nekk ménagère moom it jigéen la, ak DGS am fanweeri at moom it ménagère la. kon ñetti jigéen ñaa ngi ak ñaari góor ñi. waaye nag li nga xam ni moom lañ leen di toppee moom mooy produit yi nga xam ne dañ koy yor te produit yooyee du sax produit yoo xam ni mën nañ ko jëfandikoo ndax mën na indi ay loraange donte sax leneen xëy na peut-être moo ko tax a jug. mbir mi nag mi ngi am ci samedi 23 janvier 2026 ci benn village bu ñu naan Samenkeji foofee la ñu jaayee ki nga xam ni moom mooy soxna si mbir moomee nga xam ni day yokk kàttan wala boog day yokk li nga xam ni moom mooy xememteef. mi ngi am 20 at ak ñett nekk célibataire di wuyoo ci turu Emu Ndour. ginnaaw bi mu consommé mbir moomee dafa rek commencé am ay problème mu bopp commencé délirer waaye loolee sax ñu gis ni dafa mel ni ku tàggalikook sagom ba nit ñi jaaxle lool ci noonee lañ ko jël en charge foofee ca hôpital. waaye nag li nga xam ni moom la ñu gis ci moom lu doy waar la ndax ñoom fajkat yi bi ñu xoolee ba xool dañoo ni rek ñoom xamuñu lii exactement lan la ñu composé ba mu mel ni. en tout cas soxna si moom mi ngi woon ci ay jafe-jafe yu metti ba tax na nag ñi nga xam ni ñoom ñooy takk der yi daal di rek def seen liggéey ba tax na nag ginnaaw bi nga xamee ne alerte nañ leen ci dimanche bi jam ak 20 fan ak juróom ci weeru janvier ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor yooyee dañoo dellu foofee ak xale yu jigéen ñi di mooy ñoom groupe googee nga xam ne 5 personnes lañu dañoo dellu foofu ca Samenkeji ngir rek jéem a jaay seen yeneen produit yi des ngir jéem a nag taxañaar seen xaalis dellu waaye fàtte nañ ni wala boog xamuñu ni seen produit yooyu def na jéyee foofee ca bërëb ba. ci noonee bi ñu egsee rek lañu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ni leen kat ñi ñu leen doon wax egsi nañu mooy ñi nga xam dañoo yor ay produits yi nga xam ni baaxul. ci la chef de village ba dawee moom it daal di ñëw ca bërëb ba rek woo brigade de proximité bi nekk ci Diass. ci noonee la ñooñee nag ñëw ñi mooy ñi nga xam ne dañoo relevé ci compagnie bu gendarmerie bu Mbour. bi ñu ñëwee ñoom immédiatement rek dañoo jàpp gaay yi bi ñu leen jàppee ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi dañoo rek def liggéey bu am solo mooy bi ñu leen jàppee dañ leen yóbbu foofee ca brigade ba ak seeni marchandise ku ci nekk ñu li nga téye ko ni bu kenn sànni bu kenn teg. ci noonee lañ leen rek woo mat yóbbu leen ca bërëb ba bi leen yóbboo nag foofee ca gendarmerie daal di leen déglu dafa leen permettre nag ñu def ay perquisition maanaam ay saytu ca li nga xam ni moom mooy Sindia. ci cadre enquête bi ba léegi foofee lañ dem ci kër gaay yi foofee ca Sindia mooy ñaari góor ñi ak ñetti jigéen ñi doomu Nigéria yi foofee nag fekk nañ fa stocku produit bu dul jeex ay kees yoo xam ne daal ña nga fa daaj di ko jaay ndànk-ndànk ba tax na nag produit yooyu ñu nemmeeku ni def na ay loraange yu dul jeex ndax kii nga xam ne moom mooy soxna si xaw tuut mu deete du ñu xam lu ko rey ndax demoon na ba tàggalikoo sagoom complètement muy rek ay produits yoo xam ne daal day mel ni dafay yokk kàttan wala muy yokk ay xemmemteef wala boog yenn yi nga xam ne jigéen dañ koy jël di ko def seeni suuf muy yoo xam ne daal yu dangereux la te mën a lore lool. bii nag da cee raw ndax ki nga xam ne bi mooy soxna si di Emu Ndour bi mu ko jëlee rek dañoo sentir complètement ni rek tàggalikoo naag sagoom ba tax na nag ñi nga xam ne ñi jàpp nañ leen muy doomu Nigéria yooyee
fas yéene lañ leen a nag woo ngir ñu wuyu ci li nga xam ni moom lañ leen di toppee bokk na ci nag li nga xam ne moom mooy dundu xale bu jigéen bi nga xam ni daal dañ ko naroon na rek sànq muy rek lu doy waar te li nga xam ne nag moom mooy garab yooyee nga xam ne ñoom la ñuy jaay ñoom amuñu ci ay autorisation waaye tamit garab yooyee tamit mën naa doon loo xam ni musiba lay doon ci askan wi ba tax na nag mbokk yi mi ngi noonu muy rek garab yi nga xam ne sax dañ koy gis ñu koy jaay ku ci nekk wutal ko tur di yokk kàttan nag yi ni mel waaye am na ci yoo xam ne mën naa doon nag musiba yow mi nga xam ne da nga bëggoon xëy na peut-être yokk kàttan wala yokk sa xemmemteef gis nga ko tey xale bu jigéen bi di Umu Ndour dañ ko koy nettali ndax bu doon moom kese sax duñu xam lu xew waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo témoigné ñoom ñoo xàmmee ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yooyee ba li ci xew-xew ci kon mbokk yi mi ngi noonu jàll nañ ci suñu revue de presse ñëw ak yéen ci suñu actualité des faits divers mu doon nag ñaari faits divers yu doy waar ñu amoon mbégte ak contentement di ànd ak yéen di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen wéy di abonné di partager di aimer su ko defee mu am maana ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mi nga xam ni moom jàmm te doyu ko dara mu tas ko ci àdduna wërngal këpp waa diaspora bi dénk nañ leen yàlla